dal leen ak jàmm yéen ñu ñuy bàyyi xel fii ci Mawahibou 221 état bu Sénégal dañoo mel ni ay gan ci réew mi wala sax mu mel ni dañoo fàtte ni réewu Sénégal la nekk ginnaaw ba nga xamante ne accident bu metti bi amoon ci yoonu Kaffrine niki dimanche bi passé muy ñaari bus yi nga xamante ne dañoo rajo woon si bi 3 heures du matin jotee ba loolee waral ay bakken yu bari dal di ci faatu waaye mu am ñu bari ñu ci am ay gaañ-gaañ bakken yi ci faatu sax ba tey ñii nee nañ 39 waaye am na ñuy wax 40 ba 54 chiffre bu ne dégg nañ ko waaye dafa mel ni li nga xamante ne daal mooy communiqué bi ñu génne ñoom mooy 39 personnes maanaam fanweeri nit ak juróom-ñeent yoo xamante ni dañ cee ñàkk seen ay bakken ak lu jige wala lu ëpp téeméer nit ñu ci am ay gaañu-gaañ ni ki démb nag lii di gouvernement bu Sénégal jël na ay dogal muy ñaar fukki poñ ak juróom-ñett wala ñaar fukki poñ ak ñett yoo xamante ni kat kii di ministre Mansour Faye moom moo ko doon gaaral askanu Sénégal waaye nag ñaar fukki poñ yi ak juróom-ñett dafa mel ni dafa am poñ boo xamante ni mën na ni kat boobu rek mooy li nga xamante ni moo mënoon a régler problème bi donte ko du ni ñaar fukki poñ yi ak juróom-ñett yi garaawul wala baaxul waaye li ko ëppoon solo li nga xamante ni yaakaar nañ ni bu tegee ñaar fukki poñ ak juróom-ñett te poñ boobu bokku ci mën nañoo gëm ni kat poñ yi pour ñu gëm ni dinañ ko doxal dañuy bàyyi ba teg ci suñuy bët ndax kat kenn ku ne xam na ni nekkul ni tey la état Sénégal njëkk jël ay mesures ci li nga xamante ni mooy accident bi am ci kaw tali bi Macky Sall président Macky Sall depuis bi mu toogee 2012 li mu njëkkoon wax si chauffeur si ak transporteurs yi mooy zéro tolérance maanaam kenn du ci négocier waaye ni ki 2017 itam bi nga xamante ni réew mi bari woon na lool ay accident moom kii di président Macky Sall wala gouvernement am jëloon na noonu tam li nga xamante ni mooy ay dogal ba waxoon sax lii di permis à point waaye yooyu dogal yëpp day mel ni fii wax rek lay yem kon tey buñ jëleetee ay dogal mën nañoo jàpp ni kat la daan xew rek mooy xew waaye point bi nga xamante ni moom lañ yaakaar ni moo ci ëpp solo te loolu rek lañ gëm ni wala boog moom lañ gëm ni mooy 50% ci li mën a wàññi accident yi mooy ginnaaw ba nga xamante ni jël nañ seeni dogal ba pare ñu fexe ba ger gi nga xamante ni am na ci kaw tali yi te sénégalais yëpp teg ci seen bët mu jóge fi muy gendarmerie rek police yi nga xamante ni dañuy taxaw ci tali bi au lieu que ñu bind la nga dem fay fa nga xamante ni trésor ñëpp koy bokk waaye nga am foo jaar ak ñoom am loo leen jox mu nekk loo xamante ni luy soree lay doon ak li nga xamante ni moom nga war a fay loolu rek lañ doon déglu bi nga xamante ni kii di ministre Mansour Faye moo ngi wax ñaar fukki poñ ak juróom-ñett yi nga xamante ni moom la état Sénégal jël waaye biñ dégloo ba mu jeex te amul benn yoon boo xamante ni dégg nañ mu wax ci loolu dafa mel ni dañoo liñ doon déglu zéro la ci ñun comme dem na bay wax sax ni léegi li nga xamante ni mooy fay gin war a fay dañ koy def ci ay ordinateur waaye nag kenn xamul ni kenn fàtte ni li nga xamante ni moom lañ waroon a fay di ko yóbbu ñu lay bindal attesté la nga dem fay ko loolee teewul ay njuñ jaaj daana ci am nga war faa fay am foo jaar ak ñoom ba doo ko fay kon bu ñëwee ni dañ koy def ci ay ordinateur yaakaar na ne lu mel noonu tam mën naa bañ a amati ci gàttal daal mooy point yi lu mu bari benn point boobu rek lañ gis ni wala boog si suñ gëm-gëm moom lañ gëm ni mooy li mën a régler problème bi mooy li nga xamante ni mooy ger gi am ci kaw tali bi jeex mais fi jeexul gëmul ni lii manees sart yi ñu teg des na ko appliqué jërë ngeen jëf